joteeg dabaay ci foire ba histoire ba xëm ba piquet crise ba ñu yóbbu ko hôpital bi mu jógee hôpital directement la def ci man seen waa kër toog seen kër toog ci këram ñoom ñëpp toog di ko xaar jaaxle ba maman Virgile gaara oto ñëw ci sama place bi mu ñëwee xam naa ni mënul dem xew ma mënu maa jàppale waaye bi daf may xool di jooy ba sama deret tàng xew mi bu ngeen ma gisee damaa énervé samay problème dafa metti si xew mi maman Virgile jooy bi mu jooyee sama yaram daw mu yëkkati fukki junni ak am jom nee naa ko maman ba mu ne ma ne ko yow gaynde nga maman mu ne ma ne ko dund nga lu gën a metti lii maman mu ne ma ne ko yow dangay am te kalaame naa la ak Serigne Fall te kalaame naa ko ak Serigne Fallu de yow Serigne Fallu bi dama ko kalaamee ak maman Virgile bu dee day tibbale yàlla na ma tibbalal maman yëkkati xaalis bu bari jox ma ne ko duma ko jël mu ne ma barki Serigne Fallu Mbàkke danga koy jël sama xarit yi dañ maa bëgg ba ku ci ne dangaa bàyyi sa sëriñ sama sëriñ la ñu waatee sama xarit yi dañ maa bëgg ba dañ maa topp ci teg maman Virgile yéen ñi toog di taal panel yi naan Mame Ndiaye Savon moo siwal maman Mame Ndiaye Savon moo koy man bu ma doon siwal maman tas naa dëkk bi man bi may dimbali maman Virgile bi problème mu natt yi amee boobu fekke woo leen ko samay million laa dóor ci table bi joxe ko te boobu ba tey musuma ko wax musuma taxaw musuma ko woon ni ko maman lii wag li parce que dama ko yërëm sama xarit la ndax nit booy ànd ak moom te yàlla rek tax fu mu pikiroo nga naan fay doom bu amee naqar day am naqar maman bu amee naqar sax daf ma koy nëbb ndax xam na damay feebar man noonu laay ànd ak doomu aadama kon sama nit la nañ jàpp ni sama nit la maman duma ko yàqal maman maa ko wane sénégalais yi ba ñëpp gis erreur am sama diggante erreur email mais moom xam na fi ma toll ci moom duma ko yàqal duma ko wax ju ñaaw duma ko jëf-jëf ju ñaaw dama ko bëgg te yàlla rek tax te jàmm laa àndee ak moom di kontaan ci sénégalais yëpp di bég ci yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal salaam ndax yéen tamit ay nit ñu baax ngeen nit ñu bëgg maman Virgile ngeen ndax démb ba tey maa ngi dégg acharnement bi te maman Virgile dafa direct ne dafa bind test ne carrément moom dootul génnati ci internet bi dootul waxati ci internet bi dootul kii da ngay jaay yow maman yow da ngay jaay fii nga dëkk doo judd jéeri doo maasu de ci réew mi nga dëkk ku am Mame Ndiaye Savon ñàkkoo dara tey sama xarit nga ku ma am yaa ma ko gënal barki Seydina Mouhamed sama link bi may àndal ñoo ma gënal ku ma am ci àddina Nogoy Kara dama ko bëgg dama bëgg maman Virgile dama bëgg Adji Mass su ma yàlla bëggee dama bàyyeeg ñii Zal Mbaye sama doom la ñoom ñëpp laa boole bébé Eva ñëpp samay nit lañ kon amoo leen loo leen ragal amoo leen loo leen tiit du leen tiit dara ndax am ngeen Mame Ndiaye Savon fu ngeen pikiroo ma naan fay doom donc guy gi tey dama wax ay waay guy gi tey li ma wax mën na ñaata kilo léegi ma matal 10 millions tapoté 3300 800 ñoo may seetaan lu mës ta am ci Sénégal tey laa ilaaha illallah li ma dal tey mësul am ci Sénégal xool leen ñi may seetaan ni daf ma cee ump te lu ma romb dama koy aimé lu ma romb dama ciy dugal ay cœur parce que damaa bëgg lu baax man dama bëgg sama nawle barke Seydina Mouhamed Alaaji da baax yaa ngi dégg ma toog guy gi daal di indi benn sec bi ci sama téléphone dama joojo golostinde moo ma jox sec bi pour sama ngénte ma vidéo sec bi te boobu dugaluma ko mais dama kontaan parce que xam na ni guy gi ci man la far mais bu ko defalee loolu defalu ko pour guy gi dakaa defal pour Mame Ndiaye Savon ndax nit ku la bañ du seet say naataango di leen teral yaa ngi dégg ma daal di toog guy gi ne ma allo ma ne ko allo mu ne ma gaynde gi ma ne ko ah mu ne ma goo joojo woo na ma de nee na ma ñëw mu jox ma sec ma jox la ko pour ñoom Zal Mbaye ma ne ko ah mu ne ma ne ko loolu mënul nekk mu ne ma ne ko joojo golostine maa ngi moom defuñu sama rival la day jaay ay diw ma jaay ay diw te lu ne séq nañ ko ma lu ne def naa ko ci TikTok bi loolu mënul nekk mu ne ma gaynde gi may ma ñëw daal di dem ci joojo golostine joxu ko sax sec liquide la ko jox def ko ci enveloppe gi nga bi mu ñëwee ba jox ma enveloppe bi damay gor man ñaari goro ma jur man damaa bëgg geste noble man dama bëgg nit ku noble gis nga bi mu ñëwee ba jox ma sec bi mu ñëwee ba jox ma xaalis bi guy gi damaa jël vidéo man awma lu dul sama page bi awma lu dul sama panel bi may dem di reeri ci jooja damaa dóor ma jël sama téléphone vidéo wax ay bal am na ñuy commentaire naan kii du nit kii ku mu xalab tey bu subaa mu tagg la ma chérie damay gor mënu ma téye diw lantinoor laa du ma téye diw ma vidéo dugal aw ma ci complexe parce que dama wax ak joojo maa ngi moom ñu jote yaa ngi dégg am fu ñu jot a jaar mu def geste noble dama koy wax ma chérie nañu bàyyi lu bon ni ñuy wax nañuy génne lu baax li ci réew mi dañ ko génne
ma def sama vidéo dugal tak Jojo Golostine woo ma téléphone bi ma nee allo mu ne allo mu ne man la Jojo Mame Ndiaye sama yàcc daana yasar ma ne ko Jojo mu ne ma ne ko ça va mu ne ma ça va mu ne ma gis naa li nga wax jaru ko woon yow sama nit nga àdduna amul solo Jojo wax kàddu yoo xam ni man su ma doon dawal ci maa ngi ci autoroute bi su ma doon dawal damay dëpp oto bi ndax góor kenn du ko dóor da baax xam ma wax la benn affaire ki la tuddee doom ak ki gore ba dee kooku mënatoo ko fay ci sa àddina jour boobu dañ ma doon dawal buñ ma dawalul woon barke Seydina Muhammad Rasulullah damay dëpp pour na oto bi yow Jojo woo ma téléphone gis nga bi ma coupé nii laa def mu jàngal ma àddina daf ma jàngal àddina yaa ngi dégg man duma xaar man bi ma joteeg Jojo wala jotewuñu sax amul ku ma naan ma kii bàyyi ko sow bis la woon amul ku ma naan Mame Ndiaye kii sañ nga ànd ak ma Mame Ndiaye man du ma emprunté jeeg kenn du ma téye kenn du ma tënk maa waxal Jojo maa ko dugal te daw ma ci dara yaa ngi dégg Jojo Golostine wax ak man loolu daal di coupé ma tukki taal sama panel waxal ko lu baax am ñuy commentaire am ñuy wax te tey commentaire yi ñu koy liir ñiy wax ju ñaaw ku leen bàyyiwul doo jug ci naqar te doo juboo kenn ci àddina ma daal dina dégg ni soow mu ñu wayal ñu tuddee ma doom ji ma kontaan dem doom xool doomu guy gi mu rafet am yaram ma tuddee ko Jojo Golostine toog ci internet bi mbeeraay ne Jojo Golostine laa ko tuddee Jojo demul salon dangay xam ne kii préparé wul xew mi ndax ku ne xam na dafa léttu woon ay tresses yi sax da koo dagg dëppoo péri pour ñëw wuy si Mame Ndiaye ku mës ta dem xew biñ ma nee Jojo bi ma guy gi wooyee ne ma Jojo yegsi na man li may maquillage xaw ma ci dara xew mi bu ngeen ma gisee damaa wéeru waxuma defuma dara parce que geste bi moo noble matière dafa noble Diva Sali dafa def loo xam ni man duma ko fay parce que dafa def yëfi gor Diva Sali ba pare man da baax lu ma wax ne maa jotee waaye yow man tamit man ku ma ba ni ma tudd waa sikk mën taweesu li xam nga nit di nga gërëm doomu aadama sax daal ne waaw fii lañ jaar waaye dama jote rek loolu rek laa wax sànq wala dama jote Diva Sali dama jote woon ak moom maa ko tooñ maa ne ko woon ba Serigne Saliou du joxe café ga yaa taxaw léegi nag sëñ Saliou laa yëkkati café gi jox ko Diva Saliou yaa ngi dégg Diva Saliou tamit nekk ku baax ñëw taxaw ma ci sama xew yëkkati xaalis bu bari ne Mame Ndiaye Savon man ko mu ne ma am te Diva Saliou bu fekkoon dafa am lu mu jàppal Mame Ndiaye Savon def na Diva jotewuma ak moom dara Diva jàmm laa siq ak moom Diva Saliou moo ma njëkk a jaay meuble ñaari lal ak ay tet lépp la ma jaay Diva Sénégal damaa bëgg ngeen capturer leen ma li may wax barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Jojo Golostine ji na ma teraanga goo xam ni barki Seydina Muhammad Rasulullah dama koy fay Jojo Golostine bu fekkee sama xol bii jàppal naa ko ci lu toll ni bën puso yàlla na ma safara jël àddiya ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Serigne Fallou rek laa yaakaar Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma reema kunta bàyyi Serigne Abdou Karim sama digganteeg moom amul intermédiaire sama digganteeg Alaaji Fallou Mbàkke amul intermédiaire démb loolu laa wax maman Virgile ma ne ko maman mu ne ma ma ne ko mbaa xam nga ni sama ñaan ci Serigne Fallou la jóge ma ne ko Sénégal dafa naqaree wax mu ne ma ma ne ko man damaa julli ci yonent bi sangu bu leen ma woo am na yoo xam ne baa doola la